asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu bu baax waa majmuwa bi di leen ziar xam naa war nañ ko organiser waat nag message yi bari na lool sax man sama téléphone day fay ak a fayaat rek waaye yàlla baax na. waa dafa am benn muqaddima bu ma bëggoon a def rek leeral ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gi jullit ñi waroon a am ci moom ba noppi cofeel gi des te loolu mën nañoo wax jiwu woowu ki ko ji moom mooy ibnu taymiya rahimahullah moom moo indi cofeel gi jullit ñi waroon a am ci yonent bi des ndax buñ demee ba ab jullit buy wax ashhadu anna muhammadan rasulullah di araamal ziyaara yonent bi te yonent bi digle moom ñu ziyaara ko boroom xam-xam yi dëppoo ci ak moom kenn rek def xarqul ijmaa daal di génn ne moom bokkul na loolu biddaa la ne loolu araam na ay nit topp ko ca kooku lor na ñi ko topp yépp ci cofeel gi ñu waroon a am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ibnu taymiya moom yi nga xam ne moo indi loolu am na ay gis-gis yu boroom xam-xam yi am ci moom am na ñu ko tagg waaye am na ñu ko xas waaw ñi ko tagg nañ ko ci xam-xam bu yaatu lool sax ak az-zuhdu dëddu àdduna ak ba ci dëddu sax jigéen ndax amul woon soxna waaw teewul nag yonent bi dafa wax ne nag denc soxna moom yonent bi nee na ci samay sunna la bokk nee na sama sunna yooyu nag ku xeemeem leneen lu dul moom nee na bokkuloo ci man waaw kon denc soxna moom ci sunna yi la bokk ibnu taymiya moom amul woon soxna xoolee ci ñi ko tagg gis nga liñ ko wax ca al-uqudu durriya waa ji daf ko wax ne ko qad sirta rawdata jannatin bi xululihi falaka alfaxaari bi sayidin wa muwaffaqi gis nga nee na ko qad sirta rawdata jannatin nee na mujj nga nekk ab dëru aljanna waaw wala dëru jardin waaw léegi nag bu fekkee dëru jardin la dëru jardin moom des fay dem moom kenn du tere nit que mu dem fa c'est-à-dire wax boobu wax la bu leer la boo xam ne dafay jaaduloo dem seeti ko ca bàmmeelam ba ndax rawdatu janna moom fu mu nekk dañ ko fa fekk waaye bu àndeek ngay tere ñu dem ci boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dafay nekk musiba moo xam ne kenn du ko mën a natt waaye bokk na ci yi nga xam ne tax na boroom xam-xam yu sellal yépp weddi ko moom ibnu taymiya mooy li mu wax ne anna sahabata istaghnaw an salaami alayhi inda qabrihi mu ne sahaaba yi doyewuñ woon dara di nuyu yonent bi ci bàmmeelam doyewuñ ko dara istaghnaw anhu di wax ne wa annahu laysa hunaka faidatun fi ziyaratihi sallallahu alayhi wa sallam mu ne benn njëriñ amul ci ziyaara yonent bi loolu bokk na ci li tax boroom xam-xam yu bari daw ko bañ ko moo tax ñoom lim nañ ci bokk na ci li tax ñoom ñu wax ne ibnu taymiya dafa yittewoo di wàññi xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ñuy wax sayid sabih dafa topp mbindu ibnu taymiya yi lim bind moom nee na liir na ci 40,000 pages 40,000 pages la ci liir loolu yaakaar naa ne bari na koo xam ne boo tuddee ibnu taymiya mu mer sax liir lu toll noonu ci mbindam waaye nee na liir na ko ba mu jeex nee na baatu ar rafiqul aala nee na musula tudd yonent bi tudd ar rafiqul aala moo tax ñuy wax ne moom dafa mel ne dafa dencal dara yonent bi ak waa kër yonent bi te loolu ci xalaqaat yi may indi insha allahu danaa ko ci leeral mais lu ci nekk ci téereem ibnu taymiya laa koy jële mais du ma ko jële ci téereb ku bind ci moom du ma ko jële ci téereb ku bind ci moom mais dama koy jële ci téere boo xam ne moom ibnu taymiya moom moo ko bindal boppam toxal wax ja su ko defee joxe numéro page bi joxe numéro juz bi mu nekk su ko defee ñëpp mën koo jariñoo léegi
loolu moom Sayyid Sabih moom moo ko wax mais du Ibnu Taymiya moom waxul ne man mosuma tudd yonent bi tudd ar-rafiqul a'la mais Sayyid Sabih moo wax ne liir na 40,000 pages ñeent fukki junniy page ci téere Ibnu Taymiya yi waaye nee na amul fenn fu mu tuddee ar-rafiqul a'la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw nee na amul fenn fu mu ko tuddee ci loolu nag ci la dem ba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la dem ba wax ne Fatimatu moom Ibnu Taymiya wax ne Fatimatu bintu rasul mu wax ne xukiya anha qawaadix kathira mu ne nettali nañ ci moom ay qawaadix kathira mooy ay qawaadix mooy loo xam ne dafay wàññi darajay nit ki maanaam jëf joo xam ne daal nit ku sotti du ko def mooy ay jëf yu doyadi mu nee na nettalil nañ sayyidatuna Fatima ay jëf yu doyadi yu bari waaye yooyu fa mu ko doon waxee daf ci doon bëgg a wàññi mbiru sayyidatuna Fatima parce que boobu daf doon tontu ku ñuy wax Ibnul Mutahhir ab chii'i la waaye foofu liñ fi wax mooy man duma contre Ibnu Taymiya ci défendre gi mu défendre Abu Bakr ak Umar ak Ousmane ci li Ibnul Mutahhir wax ci moom kooku mu défendre leen kooku moom lu jaadu la lu normal la loolu dama ciy ànd ak moom waaye ci biir défendre yooyu daf cee gajjaale Imam Ali gajj yu méttee yoo xam ne dafa mel ne moom ku doon dawuk daay tàbbi ci jëmb waaw dafa mel ne ku doon dawuk daay tàbbi ci jëmb masalan ku doon dawuk daay tàbbi ci jëmb mooy da nga doon bañ waa ji saaga Aboubacar di bañ waa ji saaga Omar dëgg la loolu moom dama ko ci tàccoog sama fukki loxo ak juróom mais bu mu dalaale ci Imam Ali ndax léegi kon bu boobaa da ngay yem ak moom parce que chiites yi li ñuy def di dal ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku jullit bu ne am nga sañ-sañu nag défendre leen parce que dafa dal ci say mbokki jullit am nga droit nag taxaw bind wala nga wax pour ragg seen der ñoom waaye nag su dee nag booy ragg seen der da ngay fekk ka mu gëm muy Imam Ali yow nga saagawaale Imam Ali yow léegi kon yaag moom parce que ki saaga Abubakrin ki saaga Ali tanewu ko ñoom ñaar ñooyam atte ki saaga Omar ibn al-Khattab ak ki saaga Ali ñooyam atte moo tax moom dafa juum ci ni mu tontee ni mu raddoo Ibnul Mutahhir ndax yemul ci raddu ko kese daf koo raddu ba pare dal ci aalu bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam nag aalu bayti nabi yëpp mu bombardé leen wax ci ñoom la ko neex loolu tim bokk na ci li nga xam ne tax na boroom xam-xam yi wax ne kii daal dafa dencul yonent bi cofeel loolu nag soo ko boolee ci lim wax ne kenn yoonalul ci diine ziyaara xabru yonent bi même bu dee tukki woo sax kenn yoonalul ci yow ngay ziyaara xabru yonent bi waaye yeneen xubur yi mën nañ leen a ziyaare kooku boo ko booleeg loolu mu wax ci Imam Ali ak waa kër yonent bi moom ala kulli xaalin sa xel dafay ñaaw ci moom loolu moo tax moom Ibnu Taymiya am na ñu ko tagg ci ay barab waaye ñu demaat ci yeneen barab ñu kii ko tuuti nag waaw xam ne kii moom wax dëgg yàlla li muy def moom doxul ku mel ne al-Hafiz az-Zahabi xam nga az-Zahabi ndongoom la moom dafay wax ne man damay wuuteeg Ibnu Taymiya ci masala yu bari loolu nag moo jafe taaliba Ibnu Taymiya yi tey mooy ñoom fa suñu yéenee wuuteeg Ibnu Taymiya ci masala su Ibnu Taymiya waxee ci masala loo xam ne jubul masala boobu dañ koy nëbbu duñ ko wax su waxee loo xam ne jub na nag masala boobu dañ koy siiwal léegi nag bu dee keneen ku dul Ibnu Taymiya dafa wax ci masala lu jubul loola dañ koy siiwal su waxee lu jub dañ koy nëbbu gis nga moo tax in yaalamul xayra yuxfuuhu wa in alimu charran adaahu wa in lam yaalamu kadabu maanaam ñoom bu ñu xamee ci ab suufi lu baax dañ koy nëbb suñ ci xamee ci moom safaan wala lu nuru safaan dañ koy jollil ba mu jolli nee na suñ xamul ci moom safaan ñu sosal ko aw safaan xole ko naka yaa wax lii yaa def lii yaa mel nii waaw waaye safaan boobee buñ ko xamee ci Ibnu Taymiya dañ koy gas ba mu xóot ñu suul ko buñ xamee ci Ibnu Taymiya lu baax nag ñu daal di koy jëri nag pour ñëpp mën cee jot loolu bokkul ci al-adala moo tax al-Hafiz az-Zahabi moom wuuteeg ñu baree bari
ci taalibe ibnu taymiya yi moom reconnaître na ne ibnu taymiya boroom xam-xam bu yéeme la woon ku yaatu xam-xam la woon moom reconnaître na ko bu baax mu ne waaye nag topp ma ko ci bépp masala bari na yoo ne dama cee wuuteeg moom loolu la wax ne bal ana muxaalifun lahu fi masaila asliya wa faraiya waaw nee na man wuute na maag ibnu taymiya ci ay masala yoo xam ne asliya la surtout ci wàllu tawxid wa faraiya ak ci wàllu furuu yi mooy ahkaam yi mu ne wuute na ceeg ibnu taymiya mais maa kulli hada mu ne moom reconnaître na ne ibnu taymiya boroom xam-xam bu rëy la moo tax moom Zahabi mu wax ne fa innahu kaana maa ilmihi wa farati shajaatihi wa sayalaani zihnihi wa taazimihi li xurumaati ddin basharan min albashar taatarihi xiddatun fi lbaxth wa gadabun wa shadad lilxasm tazracu lahu adawa fi nnufus mu ne moom Zahabi li may wax ni al xaafiz ibnu Hajar moo ko nettali ci ad-Durarul Kaamina ci xaaj bu njëkk bi ci 176 ci la ko nettalee mu ne moom ak li xam-xam bi doon bari yépp ak li mu doon am njàmbaar yépp ak li xel mi doon yaatu lépp mu ne ak li mu doon màggal mbiru diine yépp nee na léeg-léeg jukko yi nit simple kese daf koy gaar ci wàllu gëstu ba nga xam ne meram daf koy yóbbee ak nooneel gu muy noonu nit ki te looloo tim xam nga gënul parce que loolu feeñ na ci moo tax ku ci nekk la gën a jege la gën a xam parce que loolu feeñ na ci li mu wax ci imam Ali parce que mere ab chiites yi bu taxee mu wax ci moom imam Ali lu mel noonu ah te imam Ali ci moom lañ daan xàmmee naafiq yi ci moom lañ daan xàmmee naafiq yi man ndax moom ku ko bañ rek naafiq nga nee na loolu moo tax moom ibnu taymiya moom layyi na ci ay mbir yoo xam ne nee na moom moo ko njëkk a def ci boroom xam-xam yi comme tey ziyaara ji yonent bi moo xam ci ku nekk madina ku nekkul madina moom moo ko njëkk a wax tere kuy tukki ziyaara ji yonent bi itam moom moo ko njëkk a wax moom ibnu taymiya moom moo ko njëkk a wax xam nga masala yooyu kon day mel ne kon moom bi mu ñëwee dafa war a changer waat li fi nekkoon indiwaat leneen mel ne ab yonent bu bees loolu ab yàqu-yàqu la bu rëy boo xam ne na ci dundu ibnu taymiya waaw loolu daal boo gisee nag boo demee ci al uqudu durriya nag waa ji moom daf koo melal ci ne ci al uqudu durriya waa ji daf koo tagg melal ko ne mais tagg yi dafa ëpp ndax dafa ne ibnu taymiya mooy xibrul ummati maa kaana illa xabru ummati muhammadin waaw ne ibnu taymiya moo doon xibrul umma te ñun lu ñu xamoon mooy abdullah ibnu abbas mooy xibrul umma léegi